أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون سعادة الدارين في مدي خديم سيد الكونين lii ay way la yu ma dajale yu jëm ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu fi daarayni yàlla na ko nangu te barkel ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بوجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واجعل هذه الأبيات خدمة مقبولة للشيخ الخديم قال له الله مختار له sunu borom maa ngi tuub tey jéggalu ci bisub gaaw bii te lay wax ne jox naa sama lépp Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu tey ñaan nga dëggalal ma loolu te saxalal ma ko te neexalal ma ko ci barkem amin ci buur yàlla lay dooree ka darloo ci way ki may xëccal may tey sellal ma tey jox ma may yu rëy ci buur yàlla lay dooree ka darloo ci way ki may xëccal may tey sellal ma tey jox ma may yu rëy ci moom dongu laa far yam mu may dolli ngeen gi may te gis naa ci moom luy waral maa ngi saddi way damay sant tey sellal di ñaan yàlla gudd fan ci kennal sëriñ bi faw tey moytu gépp moy sëriñ bi borom bee jox ko moo tax mu am lu rëy sëriñ bi borom bee may ko moo tax mu làqi may amul kenn kuy dab sëñ bi daa àggu doog a ñëw moyul yàlla tooñul yàlla moo màgg moo ko tey lu muy def da koy sellal mu doon yax ci alxuraan amul lenn luñ koy jaawaley wax ne moo ko tey juleeg jàng wer dak ñanta koo fawu alxuraan amub yar li lay jikkoom ta day sax ba bis ne tey ku koy weddi daa xoolul ku xool xam ne moo fi raw ci ay bët amul ab sikk moo sàmm moo ko xay ku koy sopp day am mbég ku koy sóoru am naqar ku koy jublu am ay may li lee tax ba ñépp xëy kuréer fim ne moo lay ginde mooy lamp moo ko leer kuréer moo la réeral fim ne moo tax lu xoy di xoyi kuréer fim ne moo lay gindi mooy lamp moo ko leer kuréer moo la reeral fim ne moo tax lu xoy di xoy kilee sell moo xam yàlla moo jaar ci ngeen gi yoon kilee farlu moo dib tab ta dib jant dootu fay gorel na ma may mbégte may sant naa ko yow moo kenn kuy ñaareel la yaa jox ma yaa ma fay bu may tagg sëñ Tuubaa damay dolli ay mayam bu may tagg sëñ Tuubaa mu may dolli lépp kay li lee tax ma koy yaakaar di konnal ko ak di way mu may aar tamay sellal ma ci yee ñi sant gay xamuñ lan la nañ leen sant naa kooka moo ko mat te koy tudd tey kennal ko muy dolli ngeen gi may sëriñ bi du kuñ xam ndaxte bokkul ci yi mindéef huwal aayatul kubra muyul yàlla génne mooy ku koy laaj bu delloo sant kuy lor ko riccuwaat nañuy ñanta bañ koo lor te koy gontu ak di xëy kilee mat ci ak biiram kilee dondu fi yonen alayhi salaatullaahi guy tax ma gën di xëy kilee mat ci ak kaw sëkk doonul ku kenn xam cëral na ma moo am diine mooy kenn moo ko way samam xel ci moom lay jëm ta koy ñaan mu dolli tey samam xel ba may bindal ko bis bu ne ngeen gi way sëriñ bee di alxuraan sëriñ bee di fi yonen alayhi salaamullaahi fekk jant baa ngi wéy lu muy wax da koy sellal mu dëppook sunnas yonen lu muy jëf da koy sellal li lee tax du moy ba tey dadaa jàng alxuraan di jàngale fu mu fi toog di jullee ka sëlmal faw moo farlu moo ko tey kër yi mun teral nay ñoñ teral na ma moo ma aar kër yi mun ku koy laaj am sëriñ bee ka dandi ay ku koy laaj si yàkkay ñëw di jox ko ko yéena yam du gàntal du diibal yit du tëg koo di wax ne ay dadaa sant tey sellal di njaamoo ko way yonen alayhi salaatullaahi guy dolli ngeen gi fay dadaa waare tey leeral lu kenn mësta xam ci ñun dadaa sonn ngir bur yàlla moo tax ba tey du fay mbirum sëñ bi day dolleeku bis bu ne ak di woy ba ajjana nañ leen topp tey moytu gépp mooy bu may way ko daay gis may yi ñuy xëy ma moo waral samay way di sakkan lool dama gis ci ngeen gi may danaa ñaan ki dul jeexal mu def way yi ngeen gi yoon wu jëm ci Sëriñ Tuubaa di dollee du yekka kay danaa ñaan ki dul jeexal mu def way yi ngeen gi leer yu dul dog Sëriñ Tuubaa di sant ko ak yi ngoy ku may déglu doo am lënt ndeex neex na yàlla buur damay yokk ay xel leer di leeral ci biiri way